jamm ci tawu milliards ci Paris yene kay xey jukil ñu liggéeyu groupe consultatif ba doon dajé investisseurs ye l'observateur diko fessel ñetti juni ak juroom ñaari témèr ak ñaar fuk ak juroom ñent ci milliards le bayeri xat ci ngir gungé plan Sénégal émergent Sénégal bu yokku kaddu ñitu réew mi Macky Sall yëkëti nekkul kaddu yu nil wayé nañu jappit ni koppar yoyé bu ñu gis ni dana nil momit ndax ñitu réew mi dana sampap kurel guy saytu ngir matalé plan Sénégal émergent lolé la Abdou Latif Koulibaly biral matalé gi buñu fokk ni dana yombé nonu buñu sukkundiko ci kaddu Moustapha Kassé xamé ci walu kom mom nak néna bayeri du fuñu jaar dañuy duggal koppar yi ci Sénégal ndax mën nañu déllu ginnaw sa suné bu fekkenté ni gisunu luñu xam bo bëggé xam li ci top yeural l'observateur le populaire diko fessel muy kaddu yo xamanteni Macky Sall yëkëti nako fofé ci Paris di wax nak né ñi di bayeri buñu nangu benn yoon di joxé xaaliss ngir di amal ab xatim ci walu contrat lepp na lèr noné la ko léralé ci Paris ñu dess ak yene kay bi lu jëm nak ci Karim Wade Idrissa Seck ak Rado di mbotay gi xex ak ak yell fu doomu adama Macky Sall aduna ci ndax lu soxal Karim néna amul benn njitu réewum Afrique bu mësa taxaw di ñaan ngir Karim du waré fu kenn ci ñoom muy way politique yi wala mbotay yi xex ak ak yell fu doomu adama ñuy addu ci doxalinu yoon fi ci Sénégal rawati nak ci walu démocratie politique nak dafa melne rek nga né saxar suy daw ndax gar bu mu yegg dana am ñu wacc amit ñu yegg ñu dik ak las jëru diñ denk walu kom ge koppari réew mi de Amadou Ba ma ngay wo investisseur ya ñew leen ñu and ci plan Sénégal émergent le quotidien xey momit ci milliards ya ci Paris secteur privé bi di xaar lu tollu ci jooni milliards ak lu top waye nak limu wax len rek la Macky Sall lepp lo xamantene walu jëfleunte la ci mbirum kom nañu ko ñongal waye tamit nañu ko léral top ga ko yon don top dakal nañu ko nguur gi teggina lu ni mel ci kaw Salif Sadio njitu MFDC lu jurli nak bokk na ci ndaje bi nga xamanteni ni nguur gi don nako am ak wa MFDC ci Rome Sud Quotidien diko deugal Macky ak Salif ñi ngi waxtaan jamono yi ngir jamm delu ci Casamance groupe consultatif ba won ci Paris taskatu xibaar ñu ci seppi bokku na ci waawal fajri ñom nak ci njal ben sax ñi ngi doon wax ne dañuy dem waye bañu démé dal ba ci mujjeentel ga dafa melni dañu leena génné ci mbir mi ba tax na ñom ci seen jëmmé bop ñuy laaj lan mo wara tax ñu génné leen ci mbir momé ken xamagul le soleil dik ci kaddu Macky Sall ci kanamu investisseur ya ci Paris dañu bëgg doon réew mo xamanteni mom moy réew bu ñëk ci walu investissement privé fi ci Afrique guer luñuy xex la ci kërru liggéey kay yi Diène Farba Sarr né ci le soleil Sénégal fasna yéné bolé entreprise ci lépp lo xamanténé da fay indi kom ñu dess ci le soleil wax ci lenen nguur gi nopi na ngir dal ci kaw defkatu ñaawtef yoyé ci Tambacounda juroom benn nit yu andul ak seen xel lañu fat gendarmerie yi mom tambali nañu xat def seen liggéey ndax ña nga wacc ci mbedd ma ngir wër defkatu ñaawtef yoyé ci l'observateur lañu koy jéxalé ak kaddu yi bëgg na lool sama yaay waye day wax lu nekkul tuuk na nak ci jotali gi Mambare Gay mom mo xamlé lu ni mel waaji nak yaayam tuumal né mom mo yobbu ay doomam siri gannaaw beureum ak modulo euma sen yeketina ay kaddu neena ben xaritam taskatu xibar moko wor taskatu xibar bobé mu bëgg lu tuddu turam neena wonako ay yoon yoon ngir diko balu ak jam ak jam